من الهاق جاء assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh mbokk julit yi mbokk talibi ina buñ sante yalla julit ci yonent bi di sante serigne touba sante sunu yaakar tay ak ëlëk mbokk yi tay ji xam ngeen ñoo ngi fi ci proxane di fassiyene ñew indil leen liggéey serigne mohammed muntaha bi nga xamantene bi mom la fassiyene agale muy juma ji ngeen seen mu nekk proxane serigne bi fass ko yene agale commencé liggéey bi agale ko deug yalla li mbokk yi lu am solo la mbokk yi xam ngeen dañ leen indil waxtan serigne mohammed al muntaha bi nga xamne waxtan nako feggo ci serigne mam tierno mbacke moy mu ñewon ci bis bi dañ leen won tamit kaddu serigne ishaq mbacke yi nga xamantene mom soñi na mbokk julit yi soñi na talibe yi ngir liggey bi nga xamne mom serigne mohammed al muntaha sumbu won leen tamit kilife yi nga xamantene ñewon nañ ci bis bi wax deug yalla mbokk yi li lu am solo la kon nak ñu and ak yeen mbokk yi degteel leen xassida ba ci kanam tuti inshallah serigne basirou mbacke ngi nonu proxane mom mu ñew ci barab bi di xol ci liggey bi mi no feggo ak serigne cheikh ibra ak serigne abdourahmane mu serigne montakha ñuy non taxaw ak nga xam moyor walu tabax bi moy maçon bi ñu non taxaw fi dan mbokk yi bi serigne bi wote ñepp ci mo xam architecte bi la mo xam ingénieur bi la ñepp ñew nañ ci bis bi ngir xool liggéey bi ni nga ko wara motli wat bam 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 yegg fi ko serigne bi soxla bam yegg fi nga xam fi la ko serigne mo Ahmadou Muntaha bëgge kon mbokk yi gis ngeen serigne cheikh mbacke ñu nonu mu serigne abdou hakim momit gis ngeen muy non di ñew ci barab bi ngir fassiyene ñew ci liggéey bi nga xamanteni mom la serigne mohammed muntaha wote ngir ñu soñu mbokk julli soñ talibé yi ñi gëna gor gorlu ci liggéey bi nga xamanteni mom serigne mohammed muntaha sumbu motax gis nga kilifa ya ngi non dugg ci serigne moussa nawé la ngi non mo serigne moustapha bassirou feggo serigne cheikh abdou latif momit ñi ngi non jëm ci liggéey bi momit bu soko ñi ngi non diko won pour liggéey bi manam ni mi démé ak manam fi liggéey bi tollon ak niñ ko wara motlé ci mom la serigne cheikh ibrahima mbacke di léral serigne moussa nawel ñu non taxaw dend ak juma ji fego serigne cheikh abdou latif mbacke waaw serigne ishaq mbacke ñu non momit wara ñew momit ci liggéey bi momit and ak ki nga xamne mo jité liggéey bi liggéey juma ji mom la andal nonu ñu ko wara taxaw ba li juma ji yam gën serigne moussa ñu nonu di ñew di nuyu ci serigne ishaq mbacke momit ñu fekkante fofu ci barab bi wa mbokk yi gis ngeen wax deug yalla li lu am solo la wax deug yalla li amna solo lol kon mbokk yi ñepp serigne bis mi ngi soñ leen ni ñepp futeeku ñepp jaaju ci liggey bi nga xamantene bi mom la wote fi gis ngeen serigne mohammedou muntaha basirou mi non ke serigne moussa ngi non jitu and ak serigne mohammedou muntaha ngeen ñu wara ñew tegaat xeer bo nga xamantene mom moy commencement waat liggey bi ba fi ko serigne bi soxla kon mbokk yi dañuy ànd ak yéen tegteel leen li fi am buñ ci noppee nag nañ ànd ak yéen waxtaan yu jeex yu dem ca waañ wi nga xam ne moom fa la soxna Bali Mbacke Muntaha doon defar bernde yi kon mbokk ñu ànd ak yéen tegteel leen di xew fii yéen ngeen jëf. الحمد لله وصلى على محمد وآل وصحبه ذوي النوال الوالي هذا وإني اليوم ذو توسل له بأسماء ذوي التفضل فقلت يا قريب يا مجيب وهب لمن به ينادي ما يروم رب بنوح وبإبراهيم لغفر ذنوبي وقفن الرجيم موسى وبجاه عيسى واقيني دنيا وأخرى بوسى وبما عليه خير صلوات الله ثم عليهم ليهب الإسلام والإحسان دلي بالإخلاص والتوفيق
وبعلي والد السبطين. هب لي في دنياي ما أخرى يا النور والفكر باقي سعد نجني من ديري وبسعيد وامن عوف نجني من كل ما أخافه من فتني وبأبي عبيدة تجل ما يفيد إلى جنابي وفي بحق عبد الله نجل العم أي ولد العباس كسر علمي بحق عبد الله نجل العم ودن مصر وداه السلام كن البلا والضر بجاه فاطمة أفت نفسي عن كل ما يجرني كلثوم وجن ابن النقم بأوس من عامر وهرمي وحق مسروق تقبل كلمي وبالربيع وبجاه الأسود هب لي استقامة وقوم أودي بعامر من عابد الرحمن وبأبي مسلمة القولان جلي بالخفران والسعادة والعلم والعمل والعبادة بالحسن البصري هب لي الورع والانسلاخ من هوايا والبدع وبأبي هريرة وببلال وبصهيب ربي جلي بنوال وتعت اقبل وصفني من داي سرا وجارا بأبي الدرداء بحرمة المقداد ثم قالدي وبالصبير أولني مقاصدي وبأمير المؤمنين عمرا هني مكرا وسقا وخررا بحق قائد المجاهدين علي الذي أعان الدين بحق سعد وبحق عروة زني تمسكا بوثقى عروة بحرمة القاسم ثم خارجا زدني يقف والمجتبى مناهجا وبأبي بكر وعبد الله زدني فضلا ما له تناهي وبسليمان قني كيد اللعين وكيد غيره وكن لي معين بأمنا خديجة حبل الأمل في العلم والأدب رب والعمل بأمنا عائشة قني ما يدرني في الأراضين والسماء بأمنا حفصة حلبين أباد وبينما يجر سوءا ونكاد بأمنا زينب زين ما سهر مني وما بطن واجعلني وسر بمالك والصافعي وأبي حنيفة وأحمد لاستجبي بجاي جبريل استجب سؤالي وبلغني مبلغ الرجال بجاي ميكائيل هب لي نعما ونفحي يجهل مثل قيس كرما بجاي إسرافيل هب لي عصما ولتكفني أهوال يوم القمة بجاي عسرائيل كن لي يا جميل طول حياتي وكذا بعد الرحيل واجعل توصلي لمن يدعو به سعادة الدارين واغفر لي به وليجد وللذي دعاني لنفمه بالأمن والرضوان وبالسعادة وبالحماية عن جملة الأسواء والعناية وبالنجاة من سؤال وعذاب وسكرات الموت ربي والحساب وبالبشارات وبالسرور عند مماتنا وفي النشور وصليا وسلما على النبي وآله مع الصحاب النجوم واغفر لوالدي واغفر للجميع أهلي وجملة صحابي يا سميع واغفر لكل ذي تعلق بيا وحقق سعادتي يا ربي يا
وتب بنا وقونا وكن لنا وهب لنا حسن الختام ربنا ولتف بنا وقونا وكن لنا وهب لنا حسن الختام ربنا وصليا على النبي وسلمي واقض به حاجة كل مسلم ربي أجب ولا ترد دعوتي بجاه شيخنا القديم قدوتي ربي أجب ولا ترد دعوتي بجاه شيخنا القديم قدوتي Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gëna bu mbokké sant yalla ñun ñëpp ci yor yor bu tedd bi ñu am yor yor bu barkel bi yor yor bu reuy bi nga xamné mbolem ñun ñiko téwé melna né wutul nañu ñu téwé yor yor bu baax bu fi massam té lepp lu fi am yor yor yu jitt ya jittu rek moko andi ban exploit sun yor yor bi nga xamné ñun ñiko téwé ñëpp melna né féké won nañ yor yor yoyé yépp lolu muy tiant gu reey ci non ko nu sun borom dimbalé ci barké sëriñ bi kon nun ñi fi téw ñëpp no ma ci sant yalla no ma ci sant yalla ci li nu sun borom dimbalé wayé nu santat sun borom té ñaanat ko sëriñ bu baax bi Cheikh Ahmadou Moustapha bokkum yu baax yi mu andal ak nun talib yépp nu téwé ligéy bi ñu doon tambali ñaan yalla sun borom ci mbaxam gu ci barké sëriñ Touba soxna si nu téwé wat agalé gi ci jaamu ci yalla lu yag yéne sëriñ bi ag ci Serigne Moustapha mo nu yoni waxne ginaaw bu mu santé sunu borom sante ñu bax ñep kilifa yu bax yep yi fagu ba jotaay bi am neena mi ngi sante bokkam yi mu bokal jotaay bi yep and ak ñom liggey bi waye mu ne mi jaral beral ak tiant serigne mam tierno mi nga xamne day leppam ci gatal ci bu ñeek ba bisub tay sen lepp andon waye ko la gu ñeek goge ak passé bu ñeek bobé serigne mam tierno and ak mom mi serigne bi ba barki demb serigne mam tiarno dafa ñew ci mom xamal ko ne ko da ko namon diko sét ndax gëje gisi gi serigne bi neena mu xamal ko ne ko day ñew poroxa ndax tambali ji liggey bi neena mo ne ko kon nak dañuy and ngir tambali wat liggey bi ngi jéggel bu baax di tup tambali wat liggey bi te ñaan yalla mu ag ci jamm ci alam la rabbil alamin waye serigne mam tiarno kon noy and do mo fi bayyi dañuy dem ma gungé la wétti la ñu and ko lepp serigne moune bam ko waxe nako day ñew bam da kaddam da nako la ko damé def waye serigne muntaha ne xamna ne dañ ko yabal ci ndax neena mam tierno liggey yépp moko don jitt dem ba tay liggey serigne bi yépp mam tierno ko jitt won kon liggey bi ko ñor bu koy tambali ci mam tierno ñewat xamna ne dañ fay yabal ci mam tierno kon ngir mu tew séré ci lolé neena tawfex la ci nun tew ak serigne mam tierno gi neena motax mu bëgg serigne mam tierno sann ay kaddu ci jëmele ko ci bokki talibi ak ci mbir mi nim ko bokke dundé kon nu taxlu kaddu yi serigne mam tiarno mun alhamdullilah rabbil alamin nana no ngi tuup tay jéggulu tay jéggulu serigne bi ci yan bu 10 bi mu nu jox waye ci kaw ndigal nan ko waye falal ci batin tay ñaan ci daraje bokk yu bax yi fi tew nana mo ci gëna woyof gën ci woyof mbub gën ci woyof batin way nana mi ngi ñaan ci seen daraja ci daraja seen wayjuré li ko señ bi sant yalla defal nu ci tawfex té lu mu ci wax muy dëgg ci mom di dëgg ci mbolo bi nana mi ngi sant yalla bu baax nana fi mu togi tam ak mbaxana mi mu solé tam nana ñakuk talibi taxut ndigalu serigne bi motax mu def ko tayit dafa am xar bax bu ci feñ da bi muy jek daf ko na solal mbaxana mu dit dital neena mu ne ko solal ndigal la neena mu fatali ko lu yag
ndax neena cheikh abou ball serigne net li nako ne serigne ibrahima fati bu ma san tok fi serigne bi bu jege serigne bi bu ko jubé fa mbaxal def ci posam ba def ko bis serigne bi musta jëm ci mom te lalelu ko fum tok neena mu tok ba nopi neena muneko anas mbaxana neena muneko mi ngi ni neena muneko andi neena serigne touba fop mbaxana ma solol ko mam tianu ne ko joxna la ndigal de ko def neena motax bimu yeesate tay ibrahima fati wa fam ci tanki serigne touba yi ci tanki serigne touba yi yowmal khiyam ba yowmal khiyam tanki dundal ak du delu gënaaw mukk ne dañ koy dundal way delu gënaaw mukk sayr ci batim ci sayr ak ci batim lu mu joxoñ na dok te lu mu joxoñ rek lo joxoñ mu dag ko ne cheikh abou ball wa fam wa fam tanki serigne bisuru yi ne cheikh abou ball wa fam ci tanki serigne bisuru yi ne ni lay wafe ci say tank ba faaw du doge fi mukk neena du doge fi mukk inshallah rabbi ñu ñaanal tawfiq ci ñoñu amon rek yalla may ñu ko neena ñaanal ko tawfiq ci ñoñu amon rek yalla may ko li ngay sembu diko tambali neena li ngay sembu diko tambali yalla yalla dogal yalla yalla dogal maga ci sa loxo tan and ko yow ba nga am yenen yo defat ci daraje serigne touba jeli tan yom na yalla lol yeen bokki fi tew xawmu sam way xamna len neena xamul bopam way xamna len mag ñen sen daraje neena mi ñaan sen daraje ñen ñaanal na ngeen ñaanal ko tan bokku ñaanal serigne bi ba li mu sem ni na and tambaliko ni na and tambaliko na and ko julliko no and ko julliko ci daraje cheikh wax ci daraje serigne touba allahumma amin jërëjëf sëñ Moustapha da wax ni mom sëñ mam cerno mi da am lu mu japp ci mom lo xamne lu melni amé faawu mu léral ko lolu bañi ndaw mak mom néna lolu bañi ndaw ñom ñaar ci do duggal di dooro dugg aduna jogé mbul néna da jogé mbul am dëkk bu moy jëm afé ci gannaaw daru manan jëm dëkk bu ñuy wax afé ci gannaaw daru manan néna bimu ñëwé daru manan mu bëgg bobu jant sona néna bobu jant sona mu bëgg lu ko yobbu ñu fexé ba andil ko aw wajanam xamna wajanu par sax la wala ci war néna mu dal ci war wuti afé mu génné dëkk bi rek né bimu génné dëkk bi dajé ak mom señ mam cham mu and ak gawar mo and ak gawar yor fas wu xamné fa la fas mëna yëm yor fas wu xam fa la fas mëna yëm sallu wu reuy bam xamé né mëna né bam xamé né moma daf na ciëp ni mu waral né ko waral waral waccu wala fasam jox ko néna kon talib gi mu wax kon da ko juddou walé né kon da ko juddou te passé bobé la amé non rek la démé né lool rek la mëna séré ba ngeen xam ñaari tollu way non rek la mëna démé kon nak lool yag na rafet na deugër na li ci delu ki nak né li ci doli ko nak modi manam satchina né la modi néna satchina da ñew gi ndax ñew gi waxumako suñu kilifa né na waxuko suñu kilifa li tax waxumako nak né li tax waxuko ko nak mom dafa na ci liggéey bu reuy mom dafa na ci liggéey bu reuy ñu and ci ak mom ñu and ci ak mom yalla dogal yalla dogal li jaar ci digënté bi li jaar ci digënté bi maam ci passefu maam ci passefu leral na ko sax sama kem kat neena leral na ko kem kat nam addu yema da joxe addu jëm daan joxe dara du ca manki dara du ca manki inshallah mbolo mi tam mbolo mi tam waxuma santuma len ci dara mbolo mi tam santu rek ci liggey bu noppegul dañu ne ci liggey bu noppegul muy sembi señ ci waxtar ya li nak sun daane bop la li nak sun daane bop la mi ngi melne dañuy bay mi ngi melne dañuy bay buñ baye ba ndom mbay mi noppi buñ baye ba mbay mi noppi dañuy tonni angari yobbu jox borom dañuy tonni angari yit borom fari naaf yek njaxatle fari naaf yek njaxatna li lepp ci len ko fasal li lepp ci len ko fasal ak len lu war ak lenen lu meuna don lolu motax yek señ ñi mu mako ko yegal ci digënté bi mu ginaaw addi yi demakul té no ngi ci liggéey bobu sama témir xatul diko wax nak ma ngi dem poroxal tamul ak mo ma lota ginaaw digël ak addi yi demakul té no ngi ci ndigal yoy motax munu ko tagu ñu nako dama dem poroxal waye nak no ci liggéey waaw né lo rek la bëgg léral ñu talibé ñu xam ñu démé ak suñu tollu fi téw yi xam na né téwal ngeen fi talibé yépp né na yeen ñi fi téw xam na né téwal ngeen fi talibé yépp ñi ngi leen sant di leen gërëm bu baax baax ñi ngi leen sant di leen gërëm bu baax bëggé bu baax baax di leen bëggé bu baax baax di leen wétaliko bu baax di leen wétaliko bu baax baax di am dalal suñu xel ci ngir yeen né ngi dalal xelam ngir ñoom yeen boy bo seen xel dal né nuyit boy bo suñu xel dal ndax liggéey bi reyna lool ndax liggéey bi reyna lool waye gëna am na Serigne Touba waye gëna am na Serigne Touba nan ci nek nan ci nek waye di am xel mu dal waye nan ci nek tay am xel mu dal ak rafet ñottu ma seuk ak yaqeen ci suñu bop waar gal niki tay bu ñu fi joggé
té dañu song liggéey bi ndax légui moy bisam ñaan bi moy bisap song bi li ci bata mata wax lepp señ Moutakha wax nako li ci mësa dégg ci poste yépp señ bi def nako fi ñu tok señ bi da war na ñëw soñé ay yërem nañ ko ci tangor yi ak biñ fi jégué hal biñ fi jégué amul kenn ku ci mëna tek ben djégo motax señ Moussa rek señ ben delu ci bir légui nak li dama doon ubbi rek señ Sax mi nga xamné mom lañu bolal ñu top ci gënaam fasiyene and ak mom ci poste bi ñu señ bi jox mi ngi ni mo ni soñu ñaanal nu nu fasiyene top ci gënaam diko ñaanal suñu borom may ko katan bu baax ba li nga xamné mom la sumbal mamam ci bar bi señ Moutakha and jox ko ndigal mu diko def nim ko bëgg ma amé ko ni ñaande ko bismillah kon señ bi assalamu alaykum wa rahmatullah bokki fi tewul té am yéné té fi ñom ñëpp do ngi nuyo di sante Cheikh Moutakha lool waakar na ñun ñëpp ron ko def di ko ñaanal li nga xamni mom la Cheikh Ibrahim té mu yagg fi lool bay lim yéné mu limi reey moy wax na Yalla ko gëna reey ko Yalla mën nako kon nak limi reey Yalla nako Yalla agalel nako Yalla nangul té yaakar na né ku sétlu touti digënté ni mel ak digënté mak Seigne Touba xamné yéne jojé luñ koy liggéey lo dara ko def kon nak li am solo moy ñun ñi nga xamné Yalla dimbalé ñu xéewal ñu ñu fekk ko té di jéma and ak mom ci liggéey bobu diko roy ci loola loolu mom ak cant la nga xamné Yalla nako defal ñun ñëpp kon nak no ngi gëna sant suñu borom ci loolu di ñaan Yalla rek ni ñu ko fi téwé tay ji diko ci diir bu neew neew ñu téy waat fi diko ubbi waat inshallah comme niko señ bi waxe ab tambali waat la ñun ñëpp gis nañ fi mu tollu waye inshallah buñ fi dajé waat juma ji niñ ko bëggé dañ ko gisé niñ ko bëggé inshallah baba ku ne xamné né soxna jaar yaayona lu upp lolu waye lenn ci liggéey yi nga xamné fas nañ ko yéne liggéeyal la bok kon nak li ci nek rek moy soññante bi mom Cheikh Moutakha def nako ndax tay ji ku gis ni mel gis nim ko daan defé ni mu defé ku ko xam danaka man nga lim yum ci agge te bu ci ne ak dogu gam ci agge ku ne xam nako kum fi fekkon ku ne yaangi fatliku kere bu muy ñew di jébal bopum Cheikh Saliou ni la defoon kere bu muy ñew di jébal bopum Cheikh Mahmoud Amine mi nga xamne mo fi nek ginaaw Cheikh Saliou ku ne gis na nam melon noné mu def woon lu ci ne day lu symbolique lo xamni mom la yegge tax jëlal na lim sol rek lu ci ne dafa symbolique waye la xassay gi ku ne xam na ni Seigne Touba waxe ne moy exprimer ak dogu ci talibé kon nak bam la xassay lañ xamne liggéey bi dina ag waw kon nak du ñepp war nañ ci gëna sante dogom gogum ci am lolu da ko feñal ci woré te dogu yépp wër ko ci suñu borom la wër ko ci kenn lu xamne dogam gogo nam ca nek Yalla da ko agalel ñun ñepp ci bari sér lañ ki raw ba muy jëkke wax ak entrepreneur bi nga xamne moko doon tambali diko xamal ne xagné koka lolu la xam ak compte gu fess del ba nga tambali xamal ne ko man awma compte Seigne Touba sama compte lolé la feñala tay kon nak ku ne xam na ne tambulen bi dina ag ki yalla dimbulé nak moy ki ci and ak mom kon nak na ñepp xam ne kenn ku ne sa bop ngay defal and ak mom ci liggéey bi yalla mo lay xéewalé nga and ak mom ci liggéey bi kon nak yalla nañu ci yalla boole yalla nañu yalla xéewalé bok ci xéewal yoy ñu and ak mom ci liggéey bi ndax ku ne xam na ne suñu borom dana ko nongul ndax ni muy duggé ci mbir le pasté bi mu ci duggalé ak yéne ji mu ci duggé ak dogu gi mu ci dogu loolu yalla ku duggé nonu ci mbir rek yalla nako nako bu nopp kon nak képp ko and ak mom kon kenn ku ne xamna ni yalla da la nangul kon nak le ñepp xamné liggéey bi nim ko waxé liggéey la bu nga xamné liggéeyu bopam la lim ci djublu yalla lay défal Seigne Touba lay défal wayé lepp baña
galankor liggey bi nga xamne moy liggey lim jappé liggey bu mag bi moy liggey ki fi nekkal Seigne Touba waxtu re waxal nako bopam neena nim ko waxe lu am solo la ci ku deg wolof na tol bi borom tol bi moko mom la ci nek jaag yak yoy ak naaf ak la ci ki waye porit ni lol nak nu nan ci degge rawat na ñi nga xamne ño and ak ñoy wa keur cheikh amadou bachir ne kenn ku ne woro dessé dara ci porit momé ngay for ak foko man di foré bu kenn denc ben pot boy denc ci porit ma dañ ko and ak mom ci liggéey bi ndax kuy for and ak sa di for man na am ñu nga xamné man nañu for seen dencen seen bop waye nan fas yene kenn ku ne la nga am nga génné ko ngir liggéey bi Seigne Touba na nek dogu kenn ku ne lu am solo la rawat na ci ñima gëna waxal ci gogu wet moy ñi nek ci rew miom paré na ñom ñep waye talibé minerul baax xadim yi nga xamné ño nek ci biti lima leen di ñaan and ak ñom ci gogu dogu nañ fas yene liggéey bi kenn du leen ci ëpplé ndax ñu ci ñalla man loolé leen ko waye lima woor moy ñi nek ci rew mi kenn ku ne fas la yene kenn du ci ëpplé waye minal baax ne xamné seenu liggéey bëpp la ndax liggéey Seigne Bassirou la lu man di xew moy jitlé Cheikh Moutakha jité ko kon nak lolé képp ku yaakar Cheikh Amadou Bachir da nga xamné liggéey bi sa liggéey bëpp la bu ci denc dara bu ci denc pot limay wax ndax kenn ku ne Seigne Touba ngay liggéey kon nak bu ci kenn jéma wut lenn na kenn ku ne la nga am nang ko ci def ba def ci lo mënut té itam fokk na né yomb na lol ñi nek ci biti rek ak galé liggéey bi ndax buñ ko calculer señ Aliou Yongi mo yor liggéey bi waye buñ ko sété fokk na né ginnaw buñ taxawalé lañuy soxla waat du yesu ay 10 millions yoy par mois man japp na né lolou ñu nek biti man lañ ko lolou fi nek kenn ku ne bo don def ben euro rek ci wér wi day nek lum touti ay 30 euros waye bu kenn ku ne defon ñaari euro mu nek 50 au moins 60 euros ci wér mi kon jëlal na li nga xamne mom lañu wara def par mois waye liggey bi lepp ñu nek ci biti man nañ ko agal te lolu yalla may leniko kon nak lolu nañ xam lolu nim touté ci kaw te reyé nonu ci bir ben euro touti na lol kenn ku ne wala ñaari euro wala 5 lu mband dan waye kenn ku ne man nga ko sank ci amun jëriñ kenn ku ne xamne ben bobo ngi ci sank nak la la ëpp ci la lay amal ëppal amal jëri ëlëk lolu ci la bok kon nak yakar na ne war na no sant yalla ndax japp na ne ñu nek ci biti yeb lum tuti kenn ku ne man nako te par rew yiñ ko def rek rew mu ne danaka manon nga def lolu ci wéré wax tuba rek bu ko ñepp bokké kon nak ne ñepp fas yene taxaw ba liggéey bi kenn du len ci man rawat na ci nek ci biti ndax man nañ ko bu baakha baakha baax do xam lañu wax ay 10 millions 20000 euros liñ ko mëna dajalé ay centaine ay téméri nit diko dajalé ci wér la kar yomb na lool ndax moy li ma doon wax kenn ku ne bu doon def ben euro rek mu mëna dem wala nak ku ne bañ koy yamalé ci lul la nga man tafas ko yene lum touti mom la doon wax lum touti na kenn ku reso lum touti 30 euros wala 30 dollars ci yare waye la nga xamne mo jaadu lol moy kenn ku ne wéru rek au moins nga genn 50 euros te ko wala 50 dollars te lol buñ ko defé dana yomb lol yaakar na né comme ñun ñëpp xam nañ né lu baax ab jëkëntélé moy jëkënt bi nga xamne mo dagan ci digënt ndax mom bi yalla diglé kon lolou yaakar na buñ ko defé kenn du ñu raw ndax liggéeyu Seigne Touba kenn wuru ca sagan ba sa morom dila ci raw ca la nga man ndax suñu borom mom la nga man boko defé yow ya xam la nga man waye boko ci defé wacc nga kon nak ñun ñëpp na kenn ku ne def la nga man fas yene ak la nga manul ci yene lolu yene jile mat seuk ko defé man gi dana am dana mat seuk ko rek lolu la bëgguna gëna jotuli bokki talibé yi nga xamné ño nek ci biti kenn ku ne bo démé nga soñ ci sa morom dimbulé ko ci soñ ga bañ ca sét lenen ndax dang koy dimbulé ki nga xamné xajna yeguko nga yegal ko ki nga xamné war nay def té man na mu fay ko ci wër wi ñu fexé ba am ñu leen di soñ
ñap na né fu melni Italie war nañu am ko nga xamné moy soñé sama xel demal na ci Basirou Lomé wéru bu jot ñinga xamné war nañ leena ñu def ko liste kenn ku né la nga xamné ku muy gëna soñé ndax soñé ci bopom ndimmal la ki ngay soñé ndax kenn lélék mu jafé ku né xam nako wayé ku né xam na né itam nak ki soñé bopom taxut nit ki tax muy soñé nit ki lay dimbalé kon nak lolu na ci kenn ku ne soñi sa morom kenn ku ne nek ci ba nga xamne li liggey bi ñu tambali te muy ay liggey yu wey yeneen top ci liggey bi mom na kenn ku ne fasiyene sa morom du la ci ëppulé ab jëkëntele jëm ci lu baax te lolu yalla diglé na kenn ku ne def ci la nga man ak la nga morom cheikh muntaha liggey bi ku ci defu du nak agal ko mom ku ne xamne def ci ak defu te dana ko kon nak de ci fasiyene def la nga man ndax mom joge ne ko pastef lolé nga xamné pasté bobu fess gel ba né awma jewma am compte sa wopté ku né xamna né soxla du bopum dara ku né xamna lolou nak kenn ku né na jema roy ci lolou muy sunu kilifa du ci agé da ngay ki rek man ab talibé dafa wara roy dafa wara top ab serignam du ci agé ni da ngay taxaw rek waye da ngay top ñaanon nako nak ci ndjal ben ke mom lu rawé rek mugul beuti guat xaraano waye nan ko noppal nan fasiyene top ci mom lolou fokk na ne ab talibé wara fasiyene defaku serignam kon nak ab liggey seigne touba liggey yalla kon nak liggey seigne touba yeb liggey yalla kon nak nga xamné bi gëna reey te moy li liggeyel ko ci nga xamné moko mom yalla ko momal bopam inamal masajidu lillah kon nak lu jëm ci Seigne Touba jëm ci Mam Diarra mu yayo ko lol kon nak lolum moy li nga xamne rek mom la gëna bëggona gëna soñé jël la ñu nekk ci biir woor na mëna kenn ku re ndax fi ne jotaay bi rek am nañu ci joxé lo xamne ni danaka bay bo nga dem mësi mëna indi suul ni wala buñ ko limon ñu bari dinañ waro ci ñu koy joxé fasasa te bëggu ñu mu yëg na xam nañ ne ki tax ñu ko def xam nako ndax mo tax mo leen gëna jëgé seen bop muy suñu borom lolo tax lañuy def fas ko yeen tadi ko def naka jotté fas ko yene sétuñ ci ko gisu té ci jotaay bi rek amna ño xamna ni joxé nañ ci lu bare légui ci tambalé nañ ko té fa suñu yene itam kenn kam lu ko ko wara xam waaw ndax tollu dañoo woor né yalla tax ñu diko def ci suñu borom mo leen gëna xam seen xol té lolu moy li am solo di def ngir yalla def katub yalla da wara def ngir yalla selal ko digeunte mak yalla te lu jëm ci Seigne Touba itam munu ko yalla du jël lu selu waye lu nga xam dañ koy jaar ci Seigne Touba ci raw kon nak deggal gi moy li am solo kon nak non ñepp nañ deggal gëna jëm ci talibi gëna jëm ci Seigne bi and ak Seigne bi ci liggeyam bi ku ci and ak mom dana ag ku ci andut ak mom dana ag kon nak ñepp fas yene jarañu ci lolu fas yene and ak mom ci liggey bi lolu rek moy li am solo kon nak nok leen di sante te ñun ñepp ñu la xassa rek nek ci kon nak Seigne Aliou liggey baang ngok gis nañ ni nga defé legi li gëna yému ci Seigne Touba moy lolu kenn ku ne Seigne bi gënal la sa bop ba na ngay def buñuy wax ci Seigne bi do ko def ci lenn effet bi muy am ci yow lolou feñ na legui bi Seigne Muntaha de wax kon nak lolou moy batay li yalla def jox Seigne Touba mu am ko te keneen am ko muy jox ko xoli binde fi jox ko xoli nit ñi Seigne Touba gënal leen seen bop gënal leen limay wax naka jekkal leen bam du leen gënalé seeni wajur da leen gënal seen bop te kenn ku re da nga bayyi la nga amone wuti Seigne Touba kon nek lolu engagement bobu na talibi bu na def ko ci sam xel xamne lolu kenn forcé wu la ci ya ko defal sa bop kon nek engagement bu reuy talibi bu ne war na respecter lolu war na xam lolu ba kon nak ginnaw sa bop nga joxe wontu wala ak sa alal ndax ki joxe bopam amatu ci bopam dara kon nak buñ soxla sa bop nga ñew cheikh muntaha mas na ko wax legi soxla luñ nu nuy de ngir cause ngir waye bu ngo kon nak legui la ci dess bu señ bi soxla nan jog kenn ku ne la nga amone te xamne sa bop nga warona jital ginaaw yalla xewal na la lajatu lo sa bop kon nak la nga xamne mom lay lay muy sa ala nang ko ci def ba mat seuk te ñepp ci am kenn ki am 15 kenn ki am 10 kenn ku ne la nga am
nang ca joxe la nga xamne mo jaadu ci lu melni lolou bu ko kenn defé jëlena na li waye leneen lu ne non lay yombé ndax gis nañ ni lepp yombé Seigne Touba ndax jotaay bu ne da nga ci da Seigne Touba da ci woné bopam ndax jotaay bi fi ne ñepp nga fi ay ingénieur nga fi ay baykat ba nga fi kenn ku ne kep ku nga xamne yaangi liggéey man yaangi fi comme Seigne Touba comme te kenn ku ne Seigne Touba gënal la fa bop kon nak lolu nako kenn ku ne gëna dundu Allah taali ni def dundu Seigne Touba dundu Seigne Touba kon yalla yalla boole ci nga xamne ñoy dundu Seigne Touba waxtu ne jazakumullahu ana khairin assalamu alaykum wa rahmatullah subhanallahi min shaitan rajim Seigne bi no nga lay nuyu wax la ziar tay mëna no baña jotti sax ci Seigne Muntaka yow yaay jëwri ñum ji nga xamne nangul nga ko taxaw nga ko itam taxawal ko te bu la neexon man na wayef ci yow ndax am nga ñu la ko defal waye teewut nga baye lepp def ci te jumat seuk yendalo fananalo te nanguwo ku ci wax lo degut nanguwo ku ci wax lo fekkewul te lol lepp sa yitte la ak sa pass pass ak sa yene ci Seigne Muntaka wet gi nga ko taxaw ak wet gi nga ko fete ñepp mass nañ xam ko ñabal gi xam nañ ko talibé xam nañ ko te bëgg nañ ko bu baax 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 kon wet gi nga ko fete te japp ko fa fete yalla yalla gëna kattanal ba li nga ci bëgg far ko fa fete yalla def ko ligéy bi nga xam dañ ko dor tay tam Seigne Muntaka taxaw fi te xéer wi bam démé ci biir kër gi mu denkaané denkaané yi mu denkaané yow itam nga taxaw ci wetam te mu tekku ci sa loxo nga war ko and ak mbolo mi yalla na yalla katanal ba ngeen bokku agale ko ci barke Seigne Touba tu dun dong ñepp ñu bokku fekk ko te lepp lo xamne motax ngeen diko def am ci ngeeremal Seigne Touba am ci ngeeremal Cheikh Mohamed Bachir waye am ci ngeeremal Soxna Diara Bousso mi nga xamne mom ngeen koy defal am ci ngeeremal Seigne Touba mi nga xamne motax itam mourid bu nekk di liggey kon ñi ngi lay sant bu baaki ñi ngi lay gërem ñi ngi lay ñaanal ñi ngi notu ñu ñepp ci sa gannaaw ko geesu ko jëk gis la nga bëgg def lo def lo ko dañ ko def ko geesu ko jëk gis lo ko wax lo ci bëgg dañ ko def ñepp ci yam nak ingénieur baak donga baak talibé baak dom jaak rak jaak ñepp yam ci yow amu ci kenn ko xamne la nga ko wax dana ci ablum ci set mbalum ci natam mbalum ci xol mbalum ci gestu ñepp ngi ci sa gannaaw ñi ngi lay sant wa mbacke ji gëreey gërem yalla nako yalla agal ci jamm wa mbokki ñoo deggudo no deggando kaddu am solo yoy nga xamanteni bi Seigne Issa Mbacke waxnako kon nak bokki talibi Seigne bi soñewat na ñepp gëna takku gëna gor gor ci liggey bi nga xamanteni bi mom la Seigne Mohamed Muntaka wote ngi ñu fasiyene agale liggey bi ci dekk Soxna Mam Diara Bousso bi nga xamanteni bi wax deug yalla kep ku ci feñal dal ci sa liggey suñu borom dara la fay kon nak bokki gis ngeen biñu joge ci waxtan wi serigne bi dafa fagon ay bernde yo xamne ñi nga xamne ñoo ñewon ci bes bi ñu wara xewlu bu ñu xewlu paral do yewé ko nak do ñibi wat Touba gis ngeen fi moy wañu nga xamanteni bi fi le soxna Bari Mbacke Muntaka nek and ko xalé xalé yi nga xamanteni bi ñoo ne ci kër gi ak ñi nga xamanteni bi ñoy soppé yi ak ñi nga xamne ñoy talibé yi ngir ñew ak wa dëkk bi ak ñi nga xamne ñoo nek ci kër Serigne Mohamed Muntaka Bassirou nga ñu mo nek fi ci proxan tamit ñi ngi nonu ñew and ak soxna Bali nek ci wañu wañu nek jité soxna Hamid Ndiaye moko jité fekk jox soxna Mam Khari Diop ak soxna Diop touré ak soxna Ndey Diop ñoom ñoo nek ci wañu fekk nañ fi soxna Muslim Bat nek ci wañu ngir jappalé bajanam ci liggéey bi nga xamanteni bi mom la ko Serigne Mohamed Muntaka jox ngir mo berndel doomu adam yi nga xamni ñoo nañ fi ci proxane deug yalla li lu am solo la mbokk yi nak xam ngeen li soxna Bali li wax deug yalla min nako ci li wax deug yalla lu man la motax bi nga xamanteni bi serigne bu wote na da fa yewu fajar tel mo ñew ci wañ wi defal gan yi nga xamanteni bi ñoo fanansi won ndekki biñu bare tamit mo defal len añ bu baax deug yalla li lu am solo la kon soxna Bali ñu koy ñaanal bu baax sun borom yagal ko fi lool tamu and ko wer gis ngeen president daire nour daire bi nga mo nek soxna Bali moy serigne yousou yadd mi nonu soxna Bali ngi non nak tok ngir ni fasiyene tibate agni nga xamanteni bi mo jëm ci gan ñi ñam ñi nga xamne serigne mohammed muntaka moy won mu feggo ak serigne cheikh ousmane sile mi nga xamne moy and ak serigne muntaka mi non tok ci wetam ñu wara ak serigne cheikh abdou latif mi nga mo jité lepp lu jëm ci walu gan ñi
momit dama ñew andok sonu balé ak serigne moustahine bakay mo serigne moussa nawel momit ñu wara ñew topoto ganni wax deug yalla li am solo la ko na mbokk yi ñogi sant ñep di gëreem ñep te liñ jéglu bu baax assalamu alaykum rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yeah.